يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل. waañu màggal di benn ci liggéey yi nga xam ni commission sociale bu Touba ci kanam mi ngi koy amal ci màggalug Touba gi ngir taxawu ñi nga xam ni dañoo nekkee ci quartier sancaan yi te seen loxo jotul seeni ginnaaw ñu taxaw leen ànd ak ñoom dundal bisub 18 safar ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Amadou Bamba santaane muy ñu santale ko ci yàlla ci li dalee ci ginaar ba ci giléem. liggéey boobu nag commission sociale bu Touba ci kanam door nañu ko mu jëm ci waañu màggal yi am na équipe boo xam ne demoon nañ sur le terrain doon nemmeeku waañ yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ci yenn quartier lañu koy def loolu nag amal nañ ko ci njiital Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Fattah mi nga xam ne moo jiite commission sociale bu Touba ci kanam àndoon ci ak Serigne Bara Fall ak Serigne Khadim Dieng mi nga xam ne moo jiite sous commission distribution. loolu yi nag ñu ngi ko amaloon ci mardi di talaata dëppoo nag le 23 juillet 2024 ñu demoon ci mboolem ñeenti xible yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi ngir def seeni repérage ngir xam wàññi màggal yooyu fan lañ ko war a taxawal. ginnaaw liggéey bi am na ay numéro yoo xam ni kilifa yi jiite commission sociale bu Touba ci kanam jotoon nañ koo jël ci quartier bu nekk maanaam ci site yi nga xam ne jot nañ koo visiter moom moo tax ginnaaw bi ñu jokkoo ak ñoom ci téléphone leeral leen li nga xamante ni moom lañ fa bëgg a taxawal ci màggalu Touba édition 2024 bi. loolee di sababuk le 29 juillet 2024 commission sociale bu Touba ci kanam am délégation boo xamante ni delluwaat nañ sur le terrain ñu ñëwaat ci bërëb yi nga xam ne jotoon nañ koo repérer ba noppi ñëw fa waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk leeral leen lii nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg muy ñëw taxawal fi ay waañ yu mag ànd ak ñoom màggal gi ci sant bernde ak jaamu yàlla. ci site yooyu le daañu fa taxawal ay bâche yoo xam ne daañu fa dëkkee njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ci diirub màggal gi boole kook lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum bernde ñu waajal ko ngir ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekkee ci sancaan yi te seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën a dundal màggal gi di bisub 18 safar. visite boobu nag dooree nañ ko ci quartier Serigne Saliou nekkee ci sowu dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba bokk ci benn ci quartier yi nga xam ne tànn nañ ko ngir fas yéene fee taxawal waañuk màggal. jot nañoo amal waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ fa fekk ngir leeral leen lépp loo xam ne moom moo jëm ci liggéey boobule. ginnaaw bi dem nañ ci fi nga xam ne moom moo di jaabi nekkee ci penku dëkk bi moom it bokk ci quartier yi nga xam ne tànn nañ ko ngir fas yéene faa taxawal waa ñu màggal. ci noonu it dem nañ ci forage weñ di Daaru Salaam Tawféex moom it nekkee ci bët saalumu dëkk bi bokk ci bërëb yi nga xam ne dañ fay taxawal waa ñu màggal yi. waaye jeexalee ko ci sanc Camara 2 nekkee ci bët gànnaaru dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba Mbacké moom it bi ñëwee ci bërëb bi ginnaaw boo xam ne kilifa yi leeral nañ mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yéene gi nga xam ne am nañ ko ngir ànd ak ñu màggal gi ñoom it am na kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko rafetlu bu baax a baax ni nga xam ne noonu la commission sociale bu Touba ci kanam fas yéene ànd ak ñoom màggal ak Touba gi. noonu it lañ ko fas yéene defee ci prison bi nga xam ne moo nekkee ci Mbacké ak prison bi nga xam ne moom moo nekkee ci Njaaréem ngir ànd ak mboolem détenu yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk dundal ak ñoom grand magal bu Touba ci ay bernde ak lépp lu ci aajow. commission sociale bu Touba ci kanam nag liggéey bi jëm ci social grand magal bu Touba door nañu ko waaye nag muy sant bu baax a baax Serigne Khadim Amar di jàmbaar lool ci liggéey bi ndax ba ñu ko dooree ba léegi at mu jot taxawaay yu am solo lay amal ci waañu màggal yi ci jëf yu rëy a rëy di santit Amadou Ba ci taxawaay yi nga xam ne moom it amoon na ko ci màggal gi nga xam ne moom la ñu weesu jaayante woon na lu toll ci 4 waañ yoo xam ne moo ko jëloon en charge defoon ci ay koppar yu takku yéen it def leen ni ñoom ñëw leen ànd ak commission sociale bu Touba ci kanam ci social grand magal bu Touba édition 2024 bi képp koo xam ne bëgg na cee sasoo waañ wala mu tàbbal loxoom ci liggéey bi numéro bi am na Orange Money am na Wave 77 914 26 68 ay wa ñëw leen gaaw ànd ak commission sociale bu Touba ci kanam jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل.